YN Boiserie Yaay Nafi. Ramadan artisu Bamba dikra yow da ngay naw ay la xana sa tan c'est l'école bay mom xawna tang yalla dimbali doomu adama yi nit ñi bayyi yakante der yi waxante yu ñaaw aduna bi legi jeexna sa yo xey deg kuñ tagge sa yo xey deg kuñ tagge gaay dañu xamul ni yalla amul jot la ko kenn ay nit ak nit moy dugal morom doomu adama am safara yalla suñu borom du dugal kenn amul sax jot bobu melni ku jaay yap di xaar nit ñi ñoom pour mu lakk leen mais nit ñi ñoo war a jéggalante banta àddina moo jeex loolu moom artisu Bamba dikra yow da ngay naw sama yaay moo feebar. sa yaay moo. nee na naa ñëw fii yow na nga dem kër. kan ñëw fii ba dem kër. man naa ñëw fii yow nga dem kër. loolu la mu wax. loolu loolu. ah waaw xam nga lu waral loolu. lan moo waral loolu. waaw dangaa yaakaar ne xamoo sama yaay xam na lu nga nekkee si place bi. man. xam na ko bu baax dalaa bàyyi si biir. xale yi jigéen ñi fi ñëw. nga nekk fii di doxaat. xam na ko bu baax nag. nee na daal ma ñëw fii nga dem kër ga leer la mais yow seen maître daa fàtte la éducation de la base jàng ko sa biir sa papa ngay wax naan ko ay doxaan. papa jàng nañ ko bu baax mais lu am rek lañuy wax. bu yóbboo nga dem kër ga nag. waaw sinon fii am naa ko fi nekkal bi woon su ma génnee ngoma nga fi. mooy papa bàyyi ma nga naa ma ngom. papa defal sama yaay wax moo gën bu ñëwee du baax de. Odo damaa bëgg nga dellu ca kër ga xam waxtaan yaay ne ko man damay liggéey yi ngay wax nii ma nekkewu ma ko fii ku ma xam-xam ni man léegi pour ça sax li ma lay motul ndax ku fi ñëw dama lay waar ndax ñun ay porteurs de voix lañ même bu dekkee sa aar lañuy def war nañu mën a wax nit ñi lu leen di jëriñ te dafa naa ne artiste kenn war ko jiitu ci wax lu jëriñ doomu aadama man xaw ma affaire ay yi ngay wax nii dellu kër ga fii su ma dee génne ngoma ngi fii te nag éducation de la base fàtte nga ko jàng te maître il faut mu wax téléphone ndax dama boole jël sama doom di ko dugal ci école muy jàng bu dégg bëccëg bu wàccee jàng dem liggéey yow métier bi te nga bàyyi jàng dem di continuer sa métier bi. waaw waaye nga xam fii du ma fi bougé fii moom du ma fi bougé lu sama yaay wax loolu laay def demal kër ga fii maa fi toog. yow loolu nga ko gisee am sa yaay. man kër ga. sa yaay soo fa yeggee da nga xam ni daf may néewal doole rek. moom ni mu amee sama point faible la war leen koo nandal parce que war naa xam ni moom tamit am na seen ay xale ngeen seen nopp jàpp na ma foo xamante ni su ma fa eggee lu ma tàng fi ne nii lu ma wax rek waaw laay wax yooyu moo tax yal nañu yàlla musal ci jabar ju jekk borom këram xam ne ñu ay géwél dina bëgg lu neex yooyu mu def waaye nag Modou ngal la kafe gi bu def dara segg naa ba pare nag am na xorom am na jar. dinaa gérer lépp papa dama rajo. xam nga lu sa yaay wax ba tax nga ñëw ni di ma menacé naan wuy sa yaay xam ngeen su ma eggee ba mu ne wër maa ngi dem di ñëw. dama nekk si place bi xale yu jigéen yi ñëw fii nii nga nekk di doxaan rek si mag bi jëm fii nii maa fi gérer de léegi moom place bi sama place la lu ma jaay maa koy moom waajal sama korité nag waaw. artisu Bamba dikra yow da ngay naw léegi maa ngi yor salaamaaleykum. maaleykum salaam. ah waaw dama doon yaay dama naa la. su la nekk. waaye maa ngi nii rek. yaa ngi si jàmm. maa ngi jàmm waaw. waaye bàyyi nga ma rek. waaye bàyyi ma ne sama nit nga mu la bàyyi. sëñ naa laa gis. maa ngi nii rek. naka ak émission yi. waaw gis nga rek ñu ngi may toogal. nice. ça va. yaa ngi jàmm baax. sant yàlla. Anta toogul. kan. sa papa waaw. dem ba. fu mu dem. moom léegi mu ngi kër ga. ah. léegi maa gérer place bi. Mbadou. waaw. ah. ah Bali kat mooy loolu. an sa waay moom. kan la.
xam nga ko rek mbay toj génn na xaw fu mu dem ay ngom fu mu dem ay ngom waaw man damaa xamante papa nu mu mënee jël genre nit kooku rek teg ko ci place bi moo ma jaaxal loolu mooy sama problème bitis rek la fi dëkkee waaye kooku kenn xamul nit la kenn xamul rab fàtte naa nag lu ma def fii keroog man daal maa ñëw fii toog di seet sa papa ñëw fekk ma fi kenn damay xool yëre rafet yi pour jënd fi man daal saa waay fii la ma fekk façon wax bu nekk wax na ko dem na ba tëj ma ci place bi la wax ni barki yàlla maa ngi war a ndogu mu tëj ma ci place bi waay ngom daal ngom dafa dof yéeme na daal aussi dafa dof moo tax mooy loolu ay kooku daal ay mbiram bàyyi yaay dara moo si doy yéeme na daal dara moo si yéeme na de moom daal xam naa ne moom dama koy waajal su ko xamoon xanaa luñ koy waajal waaw luñ koy waajal sax laa luñ koy waajal waaw kay non foo ñu tëgal ko bersi boo xam ne waaw ngom moo fàtte dafa fàtte booy boobu kooku nekk si place bi kenn xamul mooy loolu waaw di dóor bàyyi di dóor maire yi bàyyiwul kenn am ngom jàppal ngom sa ngom kay yéeme na loolu day kay gaan loolu day nit du dëkk ba rek la mën a doon artiste Bamba dikk naa yow da ngay na yéen sama tur bi ngeen tudd lan la. lan la. sama tur ngeen tudd lan la. yow moom da ngay bàyyi ba sama nijaay ñëw moo ko wax. te Ngom damaa waxul loolu ndax Ngom xanaa tase woo ak sama papa. kan sa papa. waaw gisuma ko de. Ngom léegi sama papa est-ce que xam nga ni si kër ga lay toog léegi man maa nekk si place bi. kan la ñuy passé yow. léegi man maay gérer place bi. affaire dof yooyu ngay def nag Ngom damaa bëgg nga dakkal. dakkaloo ma ko dara dakkaluma dara laa la wax. lii la ma dakkal dakkaluma dara laa la wax man damay liggéey laa la wax. sama nijaay man la bàyyi di ma liggéey. papa moom place bi bokk fi. laaj ma dara yow seytaane nga laa la wax seytaane nga ak sa jàmm sa bopp. seytaane nga par la force damay liggéey laa la wax kenn mënu sa dara. Ngom sa affaire dof la déggoo ma damaa bëgg nga arrêté ko laa la wax léegi place bi man maa fi nekk. par la force laa la wax man mii maa fi nekk ba keroog muy neex laa la wax man mii maa fi nekk. ak habillement yow lan la. yow da nga bëgg moom nit ñi yow lan la. fës tey laa la wax noppi daw laajuma la lan. waaw bàyyi la ma nga naan man damay liggéey. yow. loolu day tax léegi place bi maay borom man maay gérer fii léegi. affaire bi xewoon nañu mooy loolu doo fi am. yem doy. Ngom génn place waaye Ndiaye Ngom génn place. comme yaa kontaan naa si yow kat. waaye yow kii ñoo koy kii dafa lakkale waay. yow li ma def fii tëj ma. loo ko tuur. ma war a ndogu ji mu tëj ma fii. di fen laa la wax. di fen. amoo jox. laajuma la laa la wax. amoo jox. amoo saas. amoo jox. artiste Bamba dikk naa yow da ngay na Red and Boiserie yaay Nafi. Mantios, the king of the track.